حمدا لمنزل الكلام والداني ومنزل الشفاء Masarabu Safi waaw Masarabu Safi mbokkum jullit seen mbokkum taalibe mu xereñ te am pësteef ci wàllu gëstu moom la sunu borom baaxee mu liggéey garab gu baax ci wér-gi-yaram rawati nag jàngoroy biir Masarabu Safi mag dana ko jël ndaw di ko jël jigéen dana ko jël góor di ko jël mbokk yi Masarabu Safi di garab gu wér te wóor ñu liggéey ko ci liggéey bu set sell te wóor baax lool nag ci jàngoroy biir borom xam-xam bu xereñ te amul njàmbaar fépp fu mu jaar mu daldi doonum ngéer saa yu sañcee mu mel ne kër buur wax na ñu ne Masarabu Safi baax na lool ci estomac ak ulcère ci dog-dog ak tooy yi ñoor ak biiru tañ baax na lool ci jàngoro yi ndigg wax nañu ne day raxas deret ba mu set wecc mën naa tax ay tànk yu diis wayab ku tayeeloon dal di sawar mbokk yi Masarabu Safi képp ku ko jël te am jàngoro yu biir sunu borom mën naa dogal nga dal di féex ngir sunu borom defal la taw féex mbokk yi Masarabu Safi ñu ngi ko liggéey ci daakaanday werek ak lay duur ak tëlsi ak yeneen bóot yu sew te xóot te bàyyi ko ci gëstu yu yaar te lamboo nag ay njëriñ ba mel ne géeju mbambulaan képp ku ko yittewoo woote ci 77 555 11 16 Masarabu Safi xam naa ne daanu dajul suuf am xam du ràññee góor akus ngóor Masarabu Safi day faj jàngoroy biir di la aar ba dog-dog ak tooyu ñor du la gaar Masarabu Safi def naa ko sàmbër faj jàngoroy biir la boole ay cër Masarabu Safi sell na sët wér garab la guy faj di mus la ciy lor Masarabu Safi boot ya jërul lim garab bu dee faj di aare jar xam Masarabu Safi moo boole ay ndam bu leen sonal béer njaw du nu rek lem Masarabu Safi def naa ko yóbbal mooy sama yóbbal mag ku ma àndal la qualité fait la différence. A'uuzu billahi samiil aliim min sharri seytaani rajiim wa min idlaalil hawaa wa min xuruuri dunya wa radiyallahu an seyxina seyxil xadim seyx suyuuxi qutbu rabbaani wa imaamil aarifiina wa taajil kumalaa'i allah wa seyxina ahmadu bamba alayhi ridwaanullahi taala wa ala xudwatina al-azim maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baawul Mouridine mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu ñaanalee xalif général di Mouride Sëriñ Muntaxa Mbàkke al Basiir ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér niki noonu lañu ñaanalee suñu buntu Seexul Xadim di Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mbacke Madina ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér niki noonu la ñuy ñaanalee sunu jëriñ fii ci kër gi te Serigne Aliou Diop Sanjiri ñu koy ñaanal moom tamit mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal suñu jëriñ ñi nga xamante ni bokk nañu ñoom kër gi Serigne Cheikh Fall ak Serigne Cheikh Darame ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër gi. kon mbokk yi tey jii waxoon nañ leen buñ demee ba agsi si waxtu wi incha allah danañ amal benn plateau boo xamante ne ni liñ ci waxtaanee mooy tuub al mawdu tawba loolu kiñ ko war a defal fii mooy si Moustapha Samb tuub nag lan mooy tuub ki nga xamante ne ni dafa def lu muy réccu maanaam def loo xamante ne ni lu ko yàlla tere mu def ko bu noppee mu réccu du tuub ma def loo xamante ni daal maanaam jubloo ko ci waaye nag bi nga ko defee pare ci nga xam ne lii woo ko def maanaam sa xel ñëwaat nga ne lii lu ko def léegi nga tuub mooy réccu moo la tuub dañ ci jàlle benn hadis ku ñu wax Ibn Abbas radiyallahu anhu moom waxoon ne jaam bi nga xamante ne nii ki gëm yàlla dafa war a bàyyi xel dafa ragal ba bàkkaar digganteem ak boromam ba mel ne ki nga xamante ne nii dafa toog ci suuf montagne ragal montagne bi daanu ci kawam yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci yërmandeem ju yaatu maanaam bu guddi jotee day tàllal loxoom ne ku defoon bàkkaar ci bëccëg gi bu jéggalu ma jéggal ko bu bëccëg jotee mu tàllal loxoom ne ku defoon bàkkaar ci bëccëg gi bu jéggaloo
ma jéggal ko kon loolu ab muqaddam la rek maa bu ñu ko xam ne dañ ko doon ubbee jataay bi waaye ki xamante ni moo war a defal mawduu bi di al mawduu tawba mooy si Moustapha Samb kon jox ko kàddu gi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يحفظني وإياكم في دار كرامته إخوانا على سور متقابلين وأن يجعلنا هداة المهتدين لا ضالين ولا مهتدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ginnaaw bu nuyee ñëpp siyaare ñëpp siyaare kilifa kër gi di ko ñaanal yàlla suñu borom fan wu gudd wa ànd ak wér ñaanal ko mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñaan it yàlla suñu borom lépp luñ ci def ci aw yiw yàlla fay ñu ko defalal ñu ko mel ne bisu tey bisu fàttaliku la mel ne fàttaliku jàmbaar joo xam ne nii yàlla suñ borom moo ko fi indi woon ci jamono mu nekkoon nit koo xam ne daan def ndigalu suñu borom di bàyyi ay tereem ba yàlla jëlee ko ci zahir ñu toog di ko fàttaliku ak di fàttaliku ay jaar-jaaram ndax yéen di wax na ci ne buñ dee fàttali gaa yi baax yi ak di leen waxtaane ak di wax seen jaar-jaar yéen maa ne yàlla suñu borom day wàcc mel na tey kon liñ fi dajale mooy dañoo amoon suñu jàmbaar di ko fàttaliku moo tax lépp luñ ci jàng ci ay kaamil ak ay xasiida ak istixfaar ak salaatu ala nabi yàlla na suñu borom jotakati yoon bi ak mboolem jullit mu mel ne tey thème bi ñu fas yéene waxtaane tey mooy at tawba nag bu ñu ko waxee mooy tuub arrujuu ilallah mooy delluwaat ci yàlla suñu borom mu mel ne tawba yàlla suñu borom bu waxee ne yéen ñi gëm yàlla tuub leen jëm ci yàlla suñu borom te ngeen sàkku njëggalam wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal mu'minuun mooy ñi gëm yàlla yéen ñëpp la wax mooy dellu leen ci yàlla seen borom te ngeen tuub bàkkaar yi ngeen defoon mel ne tuub nag bàkkaar yi day nekk ñaar am na bàkkaar boo xam ne day dox diggante nit ak nit am na bàkkaar boo xam ne day dox nit ak digganteem ak boroomam mu mel ne buñ ko dee xaaj ci boroom xam-xam niñ ko xaajee dafay nekk ñett am beneen xaaj boo xam ne day dikk daal di nekk ñeent kon bàkkaar yooyu nga xam ne amaana mu dox diggante nit ki ak nit boobu mooy bi gën a naqaree fay mooy bi gën a naqaree debaatal waaye bi dox diggante nit ki ak yàlla suñ borom boobu moo gën a neex a fay ndax yàlla moom dañu wax ne moo ngi fépp te nit day ko doyadi man ngaa bàkkaar ci moom léegi ñàkkaat ko léegi mooy ngeen bañ a gisante te yàlla moom foo nekk rek moo ngi foofu te foo nekk rek mën nga ko jéggalu te yàlla kuy jéggalu ay borom ay bàkkaar la moo tax qaala al ulama borom xam-xam yi dañuy wax ne at tawbatu waajiba min kulli damb mooy tuub dafa war ci bépp bàkkaar tuub daa war ci bépp bàkkaar
waaye fa in kaanat al ma'siya bayna al abdi wa bayna allahi taala fekkee bàkkaar bi dafa nekk diggante jaam bi ak diggante moroomu jaamam wala bàkkaar bi doon diggante nit ki ak diggante yàlla boromam dañu wax ne kon laa tataallaqu bi xaqi aadami falaha thalaathu shurut bu fekkee bàkkaar bi nga def sa digganteeg mbokkum doomu aadama la ay sàttam ñett sàtt la am ahaduha bi ci njëkk mooy bu fekkee ne danga koo tooñoon lu mel ne yàq ab der wala lu mel ne nga jëw ko wala lu mel ne nga xas ko wala lu mel ne nga ŋàññ ko yu mel nii dañuy wax ne fekkee moo ngi dund da ngay dem nga baal ko àq su la baalee nag moom baax na su la baalul nag la ca Sëriñ Tuubaa wax danañ ci ñëw ci kanam insha allah rabbi ñaareel bu fekkee mooy yàlla gi dafa dox diggante nit ki ak yàlla boromam loolu moom dafa koy tuub mooy sàkku njëgal ci yàlla suñu borom lu mel ne mu yéex a julli muy ndigalu ko yàlla joxoon rek mu bañ koo def wala mu yéexe ko ndax yéex a julli te amoo benn ngànt ba waxtu wa jàll loolu daa bokk ci bàkkaari mag yi dañ ko wax ci kanam kon boobu moom da koy jéggul yàlla suñu borom ñaareel bi sart bi mooy ay yandama ala fi'liha mooy bàkkaar bi mu def mu daal di koy réccu mooy xam na ne def na lu bon mu récc ko bañ caa jaaraat ñetteel bi mooy wa zalis an ya'zima alla yahuuda ilayha abadan mooy mu dogu ci bañ a delluwaat ci bàkkaar bi mukk waaye nag fa in fuqida ahadu zalaasa lam tasix tawbatu ñett yi saa boo ko ñàkkee ci tuub sa tuub moom du wér mooy ba nga defee bàkkaar bi réccu woo ko te itam amoo ak dogu ci ne doo ci delluwaat te itam bàkkaar bi nga koy def bi nga xamee ni lii lu bon la bàyyiwoo lu bon la waaye da nga continuer saa yoo ñàkki ñett yi kon kon la nga defoon dañu wax ne kon tuub gu wérul la mooy tuub goo xam ne dëgguwut kon loolu mooy ñett yi dox diggante nit ki ak yàlla suñu borom mooy bi muy def bàkkaar bi xam ne lii muy def lu bon la mu gaaw bàyyi ko muy benn ñaareel bi mooy mu récc ko ñetteel bi mooy mu dogu ci bañ cee delluwaat ba faw bu fekkee nag doomu aadama la dafa am bu ciy dellu ko mooy bu fekkee ne daf ko yoraloon lu mel ne alal lu mel daa sàcc alalam loolu dañu wax ne bu fekkee ne moom moo ngi dund da koy delloo mooy day delloo alal ji mu sàccoon bu fekkee ne nag moom kam sàccoon alalam daa faatu dañuy wax ne day xool ña koy donn mu jox leen alal ja bu fekkee ne moom mi mu sàccoon alalam wala mu nangoon alalam nekkatu fi gisut ñi ko war a donn wala ñi war a donn ki mu yoral alal nekkuñu fi sëriñ bi nee na daf koy saraxe te yéene ko yool bi waaye fekk ak sàcc la yi na xam ne ak bàkkaar moom ci mu tub bàkkaar ba waaye alal ji moom na ko delloo borom su fa borom nekkut mu xool ñi ko war a donn ñi war a donn mu fi nekkut mu sarax ko yéene ko yool bi te tub bàkkaar bi bu fekkee nag moom li mu defoon ak jëw la jëw lu mel ne saaga jëw yàqu der dañu wax ne sëñ bi daa wax ne day dem fa mu yàq woon ab deram wala fa mu ko doon jëwee ne leen kan nit man day maa doy waar rek nit day li ma ko waxal fii lépp dara amu ci man maay nit ku doy waar rek dama téewul sama làmmiñ ba lii am su ko waxee seetal ab dara foofu ba noppi nag doog a dem te moom na ko baal ma àq waaye dañuy bañ nga ñëw ne ko kat man maa la waxal nangam bal ma àq loolu mën naa andi lor maanaam seen diggante da ngeen xeex kon fa nga ko jiw woon moom ngay dem wala fa nga yàq woon deram dem te mbooloo ma ne leen diw de la ma ko doon waxal démb wala la ma ko doon wax bii si guddi wala ci ngoon wala démb wala tey dara amu ci man maay nit ku doy waar rek su ko defee nag ba loola jeex nga ñëw ci moom ne na ko bal ma àq daa tub bàkkaar bi
kon loolu moom ay sart la yoo xam ne dafa delluwaat ci ak tuub bu fekkee dañoo dem ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu wa arda ni sëriñ bi waxee jàngale ko ak tuub ci aljawharu nafis daat ne wa min shurutiha nadamatun ala ma faatahu min almaasi musgala bokk na ci ay sart tuub ay sartam moom mooy fexe ba rëcc nadaama mooy rëcc lim defoon ci bàkkaar ci ay mooy yàlla wa niyatun fi ma baqi min al umr adama awdihi li kulli ma yadur ànd ak yéen ju sell ci li des ak dundam bàkkaar ba mu defoon bañ ci delluwaat wa an yakuna taarika al isyaani in kaana aasiyan bila tawaani muy bàkkaar boobu it mu doon def mu bàyyi ko bu fekkoon ne daf daan bàkkaaru waaye nag wala lahu taaxirun aw tasabburu li tawbatin wala yaqulu asbiru xatta hadaani saaxibu lgufraani fa inna saa alaamata alxislaani maa shaqaawati wa rayni alqalbi inni audu minhuma bi rabbi daan ne loolu kat day waral fekkee daa def bàkkaar bi bu mu ko yéex a tuub wala ma naan naa muñ ba ci kanam ma doog a tuub ndax yàlla ku bëri njëggal la ba njëggalu yàlla suñu borom ñëwal ma doog a jéggalu wala def bàkkaar di ko yéexee di muñ naan yàlla suñu borom moo nangoogul ma jub waaye yàlla suñu borom bu nammee ma jub danaa doon ko jub sëriñ bi daan loolu kat màndargam gàcce la màndargam texee di la màndargam xol bu tilim la te loolu lépp nag mooy as-saqaawa ak xol bu tilim yàlla na ma ci yàlla musal man Sëriñ Tuuba ma as-saqaawati wa raynil qalbi inni a'uudu minhuma bi rabbi kon loolu mooy sartam ya ci ni sëñ bi wayaatee mu waxaat ne wa hakada raddul mazalimi jamia yuaddu min shurutiha inda almuti li annahu fardun faman tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu sëñ bi teg ci ne bokk na ci it delloo tooñaanga yi nga xam ne moo doxoon si diggante nit ak nit daa bokk ci sarti tuub ndax loolu farata la képp ku ko bàyyi ngir woyofal ko na xam ne may na yàlla suñu borom daan ne summal mazalimu atat qismayni amwalan aradan bi xayri mayni daane tooñaanga yi dafa nekk ñaar ana boo xam daa dikk ci wàllu alal am boo xam ne ka nga tooñ da nga koo tooñ ci wàllu der mu yàqub der daan ne fal yurdidil amwaal lil arbaabi in wujudu dahra bi ratiyaabi muy bu fekkee ne ñam kam sàccoon alalam wala mu leb ko wala mu war ko wala ak nu mu ko mën di amee na ko delloowaat bu fekkee ne fekk na ci jamono summa isaa lam yujudu fal yurdudi li waarisihi bila taraddudi bu fekkoon ne borom alal ji nekku fi dina tut na xool ñi ko war a doon mu delloo leen ko waaye léegi nag summa isaa lam yujadu tasaddaqa anhum biha kasa xaka man xaqaqa bu fekkee ne kon borom alal ji nekku fi ñi ko war a doon nekkuñ fi kon léegi na saraxe alal ja yéene ko yool bi moom comme nu ñu ko waxee woon léegi ni ko sëriñ bi waxee kon ñu dugg ci mbirum xaddis diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak istixfaar mooy salaatu ala nabi wala sax istixfaar ni ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee mu doon koo xam ne ku daan jéggul yàlla suñu borom la daan dellu ci yàlla boromam ci jamono yu ne ci waxtu wu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne yéen nit ñi dee leen tuub man day dinaa tuub ci bis bi lu ma téeméeri yoon dee leen tuub ndax man dinaa tuub ci bis bi lu ma téeméeri yoon am boo xam ne dafa doon julli du julli ba tànk yi ñëwi sayyidatuna Aysa ñëw ne ko waaw yaa rasulallah yow lu waral lii ndax yàlla suñu borom jéggal na la njëkk jéggal la mujj mu ne ko afala akuna abdan shakuran ginnaaw ba yàlla jéggal na ma la njëkk jéggal ma la mujj ndax duma ko sant nag kon
ndax ku lay jéggal lu mu njëkkat kon la ci topp mooy nga sant ko kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku daan dellu ci borom la wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra am na riwaaya boo xam ne noonu la waxee dane wallahi bis bu ne danaa def istighfar danaa sàkku njiggal tuub delluwaat ci yàlla sama borom ci bis bi lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon am boo xam ne yaa ayyuha nnaasu tuubu ila allahi wastaghfiruhu fa inni atuubu fil yawmi 100 marra yéen nit ñi dee leen jéggalu di tuub jël seen yàlla seen borom ndax man bis bi dinaa ci tuub lu ëpp téeméeri yoon am boo xam ne it ci hadiisu abi hamzata anas ibnu malikin al ansaari xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam lallahi ashaddu farahan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayh min ahadikum kaana ala rahilatihi bi ardin falat fanfalatat minhu wa alayha taamuhu wa sharaabuhu fa aysa minha fa ataa shajaratan fatadajaca fi dhilliha وقد أيس من راحلته فبينما هو كذلك إذ هو بها قائمة عنده فأخذ بختامه ثم قال من شدة الفرح اللهم أنت عبدي وأنا ربك أخطأ من شدة الفرح حديث أبي حمزة daa wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da nee na yàlla day bu ab jaam tuubee ni muy bëggee ci moom ci tuub gi mu tuub moo raw lii muy bëgg a wax dana daa mel ne kenn ci yéen doon tukki daa di war ci giléemam ndax jamono giléem moo am giléem gi ci la sëf ab yóbbalam li mu war a lekk li mu war a naan la muy sàngoo lépp di la ko def ba mu demee ba ca digg àll ba mu toogoon di noppalu fal giléem gi rëcc ko daal di dem yoonam bi mu demee ba ci digg mbëndig ma giléem gi rëcc mu xool gisul dara gisul génn kër gisul génn nit koo mën a xettali mu ne man day baye boo ma tëdd ci garab gi xaar fi dee ndax xam naa damay dee waaye gis mu loo mën a xettali bi mu tëddee ba tëdd noonu rek far jekki-jekki yàlla ommat giléem gi ba ci kanamam mu ñëw mu jekki-jekki yeewoo ci nelaw xipp rek gis giléem gi taxaw mu jekki-jekki téye ci nos giléem gi daal di bég bi mu bég daal ne yàlla yaay sama jaam man maay sa borom yàlla yaay sama jaam man maay sa borom yént bi nag xool waa ji daa juum daa bég mbig bët ëpp bët ba juum dafa kontaan ba juum daa bëggoon wax ne yàlla yaay sama borom man maay sa jaam waaye mbég mu ëpp mi tax na mu ne yàlla maay sa borom yaay sama jaam yént bi ne gis nga waa ji mbég mu réy mi ki dikkal ba mu juum bu ab jaam tuubee del ci yàlla suñu borom ni yàlla y bégee moo raw ni waa yi bégee kon loolu yi kon dana tax ñu gën a delluwaat ci tuub beneen bi ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci abi Muusa Abdullah ibn Qays al Ash'ari an nabi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha ta'ala yabsutu yadahu bil layli li yatuba musii'ul nahaar wa yabsutu yadahu bin nahaar li yatuba musii'ul layl hatta tatlu'a al shamsu min maghribiha abi Muusa Abdullah ibn Qays al Ash'ari ne yàlla suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne yàlla day bu guddi jotee day tàllal loxo bi ci ni ko mën a waxee ne yéen sama jaam yi ana kan moo defoon bàkkaar ci bëccëg sàkku njéggal ma jéggal ko su bu bëccëg jotee mu tàllal loxo bi ne yéen sama jaam yi ana ko defoon bàkkaar ci guddi gi sàkku njéggal ma jéggal ko ba keroog jant bi di sowee ci ab fenkaayam mooy ba keroog àdduna tukki noonu la yàlla def waaye nag alxuraan daa wax ne nekkul ak tuub de koo xam ne day def bakkaar di bakkaaru ba dee ñëw mu ne tax ma tuub walaysati tawba lilladina yacmaluuna sayi'aat xatta ida xadara axadahum almawt qaala inni tubtu al aan wala alladina yamuutuun wa hum kuffaar
nekkul ak tuub de ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar di bàkkaaru ba dee ñëw ñu gaaw naan dañuy tuub ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na nit ki saa su ne bu tuubee yàlla jégal ko ba keroog mu àgg ci xar-xarle mooy su àggee ci sukuraat nag su tuubee na moom dañuy tëj buntu tuubam kenn ko jégal kon li fekk nit ki àgg ci sukuraat saa bu tuubee yàlla suñu borom jégal ko kon loolu yi ñu xamee ko ci. am na beneen hadis boo xam ne Safwaan ibn Assal moo ko wax nee na damaa ñëwoon doon laaj wala sax Zirr ibn Hubays moo ñëw ne damaa ñëwoon ci ku ñu wax Safwaan doon ko laaj lu jëm ci mbirum masa gi ñuy def ay seng mooy dàll yu ñuy sol nga xam ne boo dee julli mën koo julliwaale boo dee jàpp mën nga woo masa ci fiq nañ ko jàngee nee na ma ñëw Zirr ibn Hubays nee na ma ñëw ci Safwaan di ko laaj na ko waaw yénti bu lu mu ci wax nee na ma ne ko waaw Zirr lan moo tax a jug lan moo tax nga ñëw ci man mu ne ma damay laaj massa ci ñaari seng lan la ci yénti bu wax nee na ma ne ko neewoon na day bu fekkoon da ngeen di tukki wala ngeen di tukki ngeen dem ba toll ci njàpp waaye ne nekkul toñ ma mag sol de jàpp man ngeen a massa dàll yi mooy seng yooyu ñuy sol te moom ay sart nañ ko defaree ci der bu mu nekk derab lu médd na nekk derab lu ñu rendi nañ ko ñaw bu mu nekk luñ kol sart yi bu ci dajee kon bay massa man ngaa massa ci kaw dàll wi waaye nag booy julli man koo julliwaale loolu moom gaa yi dégg fiq xam naa man ñoo koy gën a kii kon dàll woowu kon man koo julliwaale ba sax ci massa bi ba tey julliwaale ay dàll boo amul sabe ay dàll mais na ko julliwaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon na ko saxaaba yi roy ko ci ginnaawam kon fekkee dàll yi amul sabe man nañ ko julliwaale waaye loolu taxu ñuy jóg ci xadis bi nee na mën a ko yow day dangaa bokk ci ñi àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mën a ko waaw ndax mas nga koo dégg muy wax ci mbirum muy wax di tudd mbirum tuub ak dellu ci yàlla suñu borom fa jiitu asaluka an samitu yaskuru fi saalika say an mu wax ma loolu ne ma boo leen dee tukki wala ngeen di tukki na ngeen masaa ci kaw dàll yi ndax ma ne ko déngoo muy wax ci mbirum bànneex mu ne ma waaw ana boo xam ne dañ doon tukki benn arab sàmm arab bi ko woo naan ko Muhammad di wax ca kaw nee na am waaju na ko yow doo wax ndànk xanaa xamoo ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ngay woo mu ne ma waxuma ndànk ca kaw laay wax te alquran nee woon na laa tarfaxu aswaatakum fawqa sawti nabi mooy seen kàddu bu nekk ci yéen bu leen ko yëkkati wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an ta'bata ahmaalukum ba seen jëf yi ngeen defoon di sippi ko du yàqu wa antum laa tashkuruun te it doo leen ko yëg ne ma ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko waaw koo xamante ni daa bëgg aw nit sopp leen lool waaye lañ man ci lu baax moom mënu ko waaye nag sopp na leen kooku moom du mu demee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko nit ku ne kat ka nga sopp bu ëllëgee ñoom la yàlla booleel nee na mën na ko waaw ndax dégg nga ko muy wax ci mbirum tuub nee na mën a waaw mas nañu waxtaan mu ne ma kat am na bu yàlla sàkk na ab bunt boo xam ne da ko sàkk min al maghribi masiratu ardihi aw yasiru rakib fi ardi 40 aw 70 aaman am na bunt boo xam ne yàlla suñu borom daf koo sàkk nga xam ne booy dox ci diggante ñaari bunt yi mooy poto bi ak poto bi mat na juróom-ñaar fukki at comme booy dox tàmbali ci poto bi ba ci poto bi ci ab yaatuwaay yàlla suñu borom da koo ibbi ngir ñu def bàkkaar di ci tuub nee na bala ma koo tëj nag day fekk jant bi di sowee ci ab fenkaay moo ba kër àdduna tukki kon tuub kon loolu lu ci am solo ci am na beneen boo xam ne it ci wàllu rey nit mooy nga rey nit jàpp ne bàkkaar bi yàlla koy jéggale yàlla man la koy jéggal ndax danañ ko dégg ci xaddis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne
ci hadiisu ibnu Malik Saad ibnu Malik ibnu Sinaan al-Xudri mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kaana fi man kaana qablakum rajulun qatala 99 nafsan fas'ala an ahli al-ardi fa dulla ala rahibin fa ataahu fa qaala innahu qatala 99 nafsan fa'allahu min tawbatin. nee na daa am waa ji ñëw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na te la ñu jiitu woon daa am koo xam ne dafa rayoon lu mat téeméeri nit ñu manqué benn téeméeri nit ñu manqué benn moom la waa ji rey. nee na mu laajte daal ne waaw kaw suuf si kenn mu fi ëpp xam-xam ku fi ëpp xam-xam fa dulla ala rahibin ñu tegal ko ab labbe fa ataahu mu ñëw ci moom ne ko innahu qatala 99 nafsan mu ne ko waaw yow ka dégg naa yaa ki ëpp xam-xam ci kaw suuf man dama rey lu ma téeméeri bakkan yi manqué benn rey naa téeméeri nit yi manqué benn ndax suma tubee yàlla dama jéggal waa ji ne ko kenn du la jéggal yow li nga def daa ëpp yow rey nga téeméeri nit yi manqué benn. nee na mu rey ko mu rey waa ji mottale ko téeméer bi waa ji daal di rey borom xam-xam bi ne ko yow laa koy mottalee kon léegi rey na téeméeri nit. nee na mu dellu laajte waat daan waaw kaw suuf ku fi ëpp xam-xam ñu tegtal ko ci beneen waay boo xam ne moo ëpp xam-xam kii mu ñëw ba ci moom ne ko waaw man damaa def lu rëy mu ne ko loo def mu ne ko damaa rey lu ma téeméeri bakkan ndax su ma tuubee yàlla dama jéggal yonent bi mooy nettali. nee na waaj ne ko waaw ana lan mooy dox sa digganteeg tuub waaye li ma lay digal mooy suuf si nga nekkoon doon mooy yàlla da nga fiy jógee daa ji dem ci beneen suuf ndax suuf si waa dëkk bi dañoo bon te it fi nga def lu bon li kon na ngay dem ci suuf si yaakaaru. nee na waa ji dem di génn dëkk bi di dox di dem ba ci yàgg malaakam yor dee daal dikk ci moom ngir rocc ruu gi. nee na mu daal di dee ca yoon wax bi mu deewee malaaka yi yërmaani daal di wàcc daal di dañ koy jël malaaka yi muugal daal di wàcc daal ne kii ñoo ko yeyoo. nee na ñaari groupe malaaka yi daal di werante seen biir ñu ne waaw kii rey na téeméeri nit kii koy sawara rek ak mbugalum yàlla ñi ne déedéet kii bi mu reyee téeméeri nit da doon tuubi réccu na ko ba doon tuubi far yàlla rey ko ci yoon wi kon ñun ñoo ko yeyoo. far yàlla daal di wàccaan meneen malaaka mu leen di àtte malaaka bi mu wàccee daal ne waaw man maa leen di àtte nañ xool diggante ñaari suuf yi bu fekkee ne suuf suñ jëm moo gën a jege yéen malaaka yërmaane yéen a koy yóbbu bu fekkee suuf suñ jógee jëm def bàkkaar bi moo gën a jege kon yéen malaaka yi mugal yéen a koy yóbbu. ñu daal di xool diggante ñaari suuf yi suuf suñ defoon jëm dimoon ci ngir tuub bi daal di gën a jege malaaka yërmaane daal di ko yóbbu mu am njëgulu yàlla. te kon waa ji kon rey na téeméeri nit rey na leen te kon teewul yàlla suñu borom daf koo jéggal bakkaaram. kon nit ki sabree bakkaar bu mu naagu ci njëgal yàlla te xam ne yàlla moom ku mën a jéggale bakkaar la. am na beneen hadis ci ñu tudd hadis yi hadisu Kaab ibnu Malik daa bokkoon ci saxaaba yi te bu ñuy jàng alquran ñoo ngi ciy fekk wa ala thalathati alladina xullifu xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa dannu an laa malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim yaa ayyuha alladina amanu taqu llaha wa kunu ma'a saadiqin. ñett mooy ñett nit ñi bañoon dem xare moom la yàlla nettali foofu. Kaab ibnu Malik daa bokkoon ci saxaaba yi doon ko jàmbaari ci xare bi. neen dafa am bis ma bañ a dem ab xare mooy xareb Tabuk te itam xare boobu daa nekk xare bu tàng daa nekk jamonoy tàng-tàng comme man nga ne jamono ji fekk Madina moo ngi sedd guy garab yi meññ kër yi neex lool ma topp loo nga xam ne boo toppee sa bakkan doo dem ci xare bi. nee na ma toog Madina yonent bi woote xare bi saxaaba yépp dem man ma toog Madina
Kaab nee na ma toog Madina te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dem ab xare daf ko daan làq-làqal mooy warraa waaye xareb Tabuk moom da ko wax dana ñun saxaaba yi na ngeen xam ne Tabuk lañ jëm xareb Tabuk lañ jëm te Tabuk daa sori yéefar yi ñuy xeexal dañoo bëri te jamono ji daa tàng mooy Tabuk sori na yéefar yi bëri nañ te jamono ji tàng na te it Madina sedd na kër yi neex na kon boo tobee sa bakkan doo dem nee na man nag fekke naa bay'atu ridwaan mooy al ansar biñ jaante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi googu gi man fekke naa ko Kaabu nee na Badar daa siiw rek waaye man xam naa ne sax bay'atu ridwaan moom bis bu rëy la ci man bu rëy la ci man te Badar sax nekkul loo xam ne dañ ko woote ni ko Yonent bi da ko woote ngir xare Yonent bi dafa génnoon mook saxaaba yi doon dogale njëggum Xurays far yàlla dox diggante xeex ci seen diggante mooy diggante jullit ñi ak yéefar yi waaye Tabuk moom dañ ko woote Kaab nee na man mënoon naa dem amoon naa giléem gu ma war dara daluma feebaruma am naa kàttan am naa ngàndaay am naa ñaari giléem ñëpp dem ba mu def man nee na ma nekk naan man teemaa dem naa toog teemaa dem naa toog di sikki sàkk Yonent bi dem lu yàgg saxaaba yi topp ko nekk nee na man Kaab neen su ma geesoo damay gis waajoo xam ne kat dañ ko tuumal am nafiq la ak waajoo xam ne kat am gaa yoo xam ne dañoo am ngànt ndax alxuraan nee na laysa ala al ahma xaraj wala ala al axraj xaraj wala ala al maridi xaraj ki lafañ daam ngànt ki gumba daam ngànt waaye nag ki feebar daam ngànt man nag lafañu ma feebaruma te itam gumbawuma te am naa ngàndaay am naa kàttan am naa giléem gu ma war léegi kon day mel ne kon daa toppoon ba bànnee xam ba demut nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ànd ak saxaaba yi dem ànd ak muslimiin a jullit ñi nee na bi mu demee ba àgg Tabuk ba daal di xeex ak waa Tabuk daal di toog ci jullit ñi di waxtaan ak ñoom ba ci yàgg mu ne waaw ana Kaab ibn Malik saxaaba yi daal di xool daan ne Kaab di dikkut nee na ànd ko ne ko Kaab boo nga Madina toog ku bëgg àdduna la am ko ne ko bàyyil jàmbur bi ngay jëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Kaab day lu baax dong lañ xam ci moom Yonent bi daal di noppi waxul dara kon saxaaba yi dañ doon defarante seen biir ndax kee dana ko Kaab boo nga Madina toog sol ay yére mi gudd topp àdduna moo tax ñëw ci xare bi am ko ne ko déedéet Yonent bi Kaab day lu baax dong lañ xam ci moom xam naa daa defal ab kii yam loolu kooku nag Muaaz ibn Jabal moo ko wax Muaaz ibn Jabal moo ne ko bi'sa ma qulta wallahi ya rasulallah maa alimna alayhi illa xayran yow sama mbokk mi li nga wax Kaabu bon na Yonent bi yàlla bi Kaabu lu baax dong lañ xam ci moom ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal noppi nee na ñu nekk ci loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ba ci yàgg mu ne waaw am ko gis muy ñëw sol lu weex mu ne kere xam naa Aba Xaysama lay doon Aba Xaysama mooy ki nga xam ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ñu saraxe moo sarax woon lu xaw a xeebu nii lu xaw a tuuti naar fiqi naan yàlla xeeb na lii nee na ko sol lu weex bi mu egsee daal di doon Aba Xaysama al ansaari mooy ki nga xam ne tasaddaqa bi saaxi tamri xiina lamasahu almunaafiquun mooy naar fiqi yi nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ci Tabuk nee na man itam Yonent bi ma nga waajal ñibbisi te bu ñibbisee dana woo gaa yi ku nekk mu wax la moo tax ñëwoo ci xare bi nee na Kaab ne ma toog di xalaat naan waaw comme gaa yi rek bu ñu mu répétition bu ñu mu répété daa tardé répété léeg-léeg ngay lay naan waaw man tax ma lay wu jub su ma àggee ci dóorin Ablaye Jéey naa ko wax ne ko damaa demoon céet wala maa demoon ngént
Kaab bu nee na ma toog naan man de bu yent bi ñu ñëwee lan laa ko war a wax ndax yent bi dañ nit koo xamante nii soo ko fenee alxuraan wàcc fen daal lay feeñal ndax boo ko fenee moom yàlla wàcc ab aaya léegi na ko déedéet demewul noonu te su ma ko waxee dëgg ñu yedd ma Kaab bu nee na ma nekk ci daal di jaaxle trop sax ndax su ma ko fenee alxuraan ni waxul dëgg su ma ko waxee dëgg ñu yedd ma Kaab bu nee na may xalaat di xalaat bañ na yent bi sallallahu alayhi wasallam ñibbisi na jógee Tabuk ñëw Madina neen bi mu ñëwee nag gaa yi ñëw ñi nga xam ne mu ci xare bi ku ñëw toog daal di ñëw toog yent bi ne la la moo tax ñëwoo dama amoon ngànt ma la kon demal ku ñëw daal di daan lu fa ñëwoo la moo tax ñëwoo dama amoon ngànt mu la demal ñeena ñuy dem di dem ba Kaab bu egsi yent bi sallallahu alayhi wasallam waa na ko waaw Kaab lan moo tax ñëw Kaab nee na ma ne ko yaa rasulallah fekkoon damaa toog ñu nitu àdduna koo xam ne su ma ko fenee su ma ko layee naa mën a génn ci am meram kon dama lay ko waaye damaa xam ne yow ma toog sa kanam nii su ma fenee alxuraan leeral ko te su ma la waxee dëgg it nga yedd ma waaye naa wax dëgg rek yent bi ne ko waa léegi Kaab dangaa feebaroon mu ne déedéet amoo loo war mu ne amoon naa la ma war amoon naa ngàndaay la ma tey dikk dara kon lu wax dëgg yent bi sallallahu alayhi wasallam nag waale kon demal toog ba alxuraan leela say mbir nee na ma daal di toog gaa yi topp ma mooy gaa yi rek léegi topp si ginnaawam ne ko waaw Kaab yaa dof yow sa morom yaa ngi nee biñ dikkee bi la yent bi laajee la moo leen téemoon dañoo waxee ngànt yow ngay wax dëgg yow daal Kaab daal Kaab ne leen man kat damaa xam ne su ma ko waxee dëgg alxuraan leeral ko tey su ma ko fenee ab yeddeel gu réy réy dikkal ma kon naa wax dëgg rek lu ma ci mën di fekk kon Kaab moom daa wax dëgg ak lu ko ci mën di fekk nee na ñuy dem di dem mu jigi Kaab nee na ma ne waaw yii ngaay lii ma dal ndax am na kum dal ñu ne waaw am na ñaar ñoo xam ne kat lii la dal moo leen dal demu leen ci xare bi leen yent bi sallallahu alayhi wa sallam laajee dañoo wax dëgg moo tax mu ne wasaara rijaalun min bani salama fattabi'uni fa qaalu lii wallahi ma alimnaaka adnabta damban qabla haza laqad hajasta fi an la takuna i'tazart ilayya ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bima i'tazara ilayhi al-mukhallafun may wa ala zalaasati alladhina khulifu faqad kaana kaafiyaka dambaka istighfaaru rasulillah lak fa wallahi ma saalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa aksiba nafsi thumma qultu lahum hal laqiya hadha ma'i min ahadin qaalu na'am laqiyahu ma'aka rajulaani qaala misla ma qulta wa qiila lahuma misla ma qiila lak qaala qultu man huma qaala Muraar ibn Rabiha wa Hilaal ibn Umayya ñu ne ma Hilaal ibn Umayya bi ka la yonent bi laaj bi ñëwee daa wax dëgg Muraar ibn Rabiha bi ko yonent bi laaj bi ñëwee daa wax dëgg mu ne ñaar ñi de ñu baax lañ kon léegi naaroo ci ñoom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa dem ba ci ak mu ne waaw ana ñi diwloon xare ñi leen ñoo ngi nii yonent bi daan ne yéen nit ñi ñii bu kenn waxte ak ñoom bu kenn jaayante ak ñoom bu kenn jëndante ak ñoom bu kenn wax ak ñoom comme ça yow nga nekk ci dëkk ñu la dëkk bi nga nekk bul wax ak kenn bul jaayante kenn bul jënd ak kenn léegi nooy def da ngay toog yow képp da ngay wéet soo bëggee jënd dara boo demee ne am jaayama kenn du la jaay boo bëggee ñëw waxtaan boo waxee kenn du la tontu kon yow da ngay toog rek téye sa bopp nee na Kaab neen yéen tamit daan na yéen ñett ñii bu kenn wax ak yéen bu kenn jaayante ak yéen bu kenn jëndante ak yéen nee na ma daal toog ci loolu nekk ci loolu mujj gi yàlla daal wàcc waat beneen ay daan ne waxaat yéen tamit ne ko ñooñu nañ bëri seen soxna léegi amatuñ droit sax jaxasoo ak seen soxna léegi mbir maa gën a métti nee na Muraar soxnaam daal di ñëw ci yéen bi ne ko man kat xam naa ne Muraar ibn Rabiha mais su ma ko bàyyee ne mag la te am na ko war a toppatoo yéen bi ne ko kon nag ba mu séq yow dara
kon léegi nee nañ la bu kenn wax ak yow ba kenn jaayante yow ba kenn jëndante yow bul séq ak sa soxna dara bul jaxu soxna nee na gaa yi ci des daal yebal seen soxna seen kër nee na man te ma yebal sama soxna këram nag kon mën ngaa toog seen kër ba keroog yàlla àtt si mbir soxna si dellu seen kër nee na ñu nekk ci loolu mujj gi am benn waay boo xam ne daa ñëw ci marché bi di jaay daana waaw kan moo may tegtal Kaab ibn Malik nee na ñu ne Kaab moo nga nee nee na mu ne waaw daa ma jox ab leetar bi Maliku Hassan buuru Hassan moo ci bind ab leetar ne ma yow Kaab dégg nañ ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalaa mere dalaa tong dalaa jàmm te yow nit ko baax nga nit ko am daraja nga doonoo ku ñu war a doya dal nee na ma jël leetar bi sànni ko ci ab fourne mu lakk ma xam ne lii musiba la ci kaw musiba ndax Yonent bi mere la ay yéefar naan la kaa ñu dimbali la ma xam ne kon musiba la ci kaw musiba nee na ñu nekk ci loolu nee na bu nit ñi julli génne di julli ji man tam damay ànd ñoom julli ji dem ci jàkka ji ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk ci jàkka ji julli bi ñu jullee ba ci àgg Yonent bi masaan sëlmal day wëlbatiku di xool nit ñi nee na Kaab nee na su ma xoolee Yonent bi day wëlbatiku nee na su ma dee xool ma wëlbatiku ñun ñaar comme ça dañuy sàccante daal dañuy sàccante ab xool mel na ku meroo daal nee na su ma dee xool damay xaw a def nii nee na man fu ma ko dee xool ma wëlbatiku nee na ñu nekk ci loolu kon léegi mere na ko day mel ne ñu nekk ci loolu àdduna dox ñii dem ba ci yàgg nee na ma daal di wàcc ci kaw miirub ku ñu wax Abu Xataada nee na ko ma soppaloon ko sama doom baay bu ndaw la woon nee na ma yëg ci kaw miiram daal di wàcc na ko yaa Abi Xataada man de xam nga ne man ku bëgg yàlla la ku bëgg Yonent bi la mu ne ma ma daal di ne cell bañ a wax ak man nee na ma baamuwaat ko ne ko Abu Xataada man ku bëgg yàlla ku bëgg Yonent bi mu ne cell ba waxut ak man nee na mu waxaat ko ndax Yonent bi nee na bu kenn wax ak yéen mais boo ko waxaatee ba ñetti yoon nag mu ne ma yàlla ko Yonent bi ñoo xam daal di du muuñu nee na ma daal di jooy daal di génnaat kër gi nee na ñu dem ba ci yàgg alxuraan ci la wàccee nag aay bii waxala salaasati lasina xullifu xatta ida daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa dannu an laa malja'a min allah illa ilayhi summa taaba alayhim li yatuubu inna allaha huwa tawaabu rahim ci la yàlla wàccee nag njëggal gi ñu jéggal leen Kaab neen la ma ci jàngee mooy bi ma ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yonent bi dama ne ko njëggal gi ci yàlla la jógee wala ci yow mu ne ma ci yàlla la jógee nee na ma ne ko na nga xam ne kat Yonent bi soo lëgee dëgg rek laa wax ba du ma fenante mbukk ndax xam naa lii ma am wax dëgg moom ko yóbbee Kaab nee na ba keroog muy faatu musta fenaatul ci diggante bi kon wax dëgg la ñuy jàngee ci xadis boobu ay bi baax na wala mën nañoo jàll wala waaw Kaab nee na ma ñëw ci Yonent bi ne ko na nga xam ne kat kon dëgg rek laa wax dootuma wax fen mukk li des sama dund dëgg yi ma xam ne def naa ko ci kanam Yonent bi moo ma jural lii ba alxuraan wàcc juñu ñun ndax alxuraan benn xadis la tudd benn saxaaba la tudd ci saxaaba yi ci alxuraan muy Sayd falamma qada Saydun minha wataran sawwajnaakaha Sayd doo nga lu alxuraan tudd waaye ku dul ñoom léeg-léeg mu juñu ni waxala salaasati ñi ka moom mooy Kaab ibn Malik ak Muraar ibn Rabiha ak Hilaal ibn Umayya ñett ñi ñoo tax ñu naan waxala salaasati lasina xullifu xatta isaa daaqat alayhim al ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusuhum wa sannu an laa malja min illaa ilayhi nee na Kaab nee na sax man amoon na yére yi ma soloon bi waaj ñëwee naan ma Kaab bégal jiggal nañ leen Kaab nee damaa kontaan ba nga xam ne yére yi ma soloon ñaari yére yi ma soloon moom rek laa am dama ko simmi may ko daal di àbbaat yeneen yére danga xool loolu nee na mbig mi ci mbigee waa ji ñëw naan ma Kaab bégal ma xam ne njëgalu yàlla moo ñëw yére yi ma soloon mu rafet lool tey moom laa am dama ko simmi may ko ndax bégg ma bégg daal di àbb yeneen yére sol ko kon loolu dañ ciy déggee saxaaba yi nañ fonkante seen biir comme ça dañ xaddis bi dañ ciy déggee ne day baax lool ci yow bu nit ñëwee toog ci kanamu sëñ bi masalan am ko tudd turam am nit ku ne kooku aka bon yow nga ne ko kooku lu baax lañ xam ci moom ndax Kaab mi
bi waa ji tuddee bi mu tuddee bi ko yónni bi tuddee daa am ko ne ko Kaab bu daa bëgg àdduna daa bon am ko ne ko déedéet lu baax lañ xam ci moom. kon dañ ciy dégg soppante ci mbooloo yi ñaare bi dañ ciy déggee wax dëgg ndax Kaab li ko may lii may dafa wax dëgg waaye ña fenoon moom gis nga leneen ci fekk mooy alxuraan daa wax ne ñooñu moom bàkkaar biir moo nekk ci ñoom bàkkaar boo xam ne néew ta raxas meram yàlla moo la ci dikkal mu métti métti waaye Kaab bi mu wax dëgg ak Muraar ak ka ca des Hilaalul Umayya ñett ñi moom alxuraan da leen seetal jéggal leen kon lu mel ne bàkkaar lu mu rëy rëy ba ci daw sa xaraba yu mel ne yëpp saa boo ko defee yàlla suñu borom da la jéggal kon yàlla nañ saa borom jéggal suñu bàkkaar kon loolu dañ ko ci déggee bare kon bu ñu jàllee it ci xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne ci xadisu Kaab ba tey Kaab ibnu Malik day nekk xadis bu gudd ndax faaw ñu tënk ko ndax xadis bi daa gudd ak yi ci am waaye Kaab na kunna xullifna ayyuha thalaas xan amru ulaika allasina qabila minhum rasulullah xiina xalafu lahu fa baayaahum wastaxfara lahum mooy ñu jaayante ak moom yàlla njëb yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal leen sàkku njëgal yàlla suñu borom daal leen jéggal kon loolu it nañ ko dégg ci hadiis bi nga xam ne kon sàkku njëgal lu baax la waaye nag bàkkaar boo mën def it bu la sa kilifa laajee nga daal di wax dëgg xam nga ko ne ko man maa def bàkkaar kon nag yàlla suñu borom nañ ma jéggal yàlla suñu borom jéggal la ba tey yàlla suñu borom nee na yàlla dana ree ci ñaari gaay nee na ba dugaleen aljana sax ñaari gaay yi yàlla suñu borom da leen ree ba dugaleen aljana yadhaku llahu ila rajulayni yaqtulu ahaduhuma al axar yadxulaani al janna yuqaatilu haza fi sabilillah fa yuqtalu summa yatubu llah ala al qaatil fa yuslimu fa yastasxadullah nee na ku njëkki comme ça bañ nekkee ay yéefar kenn ki daa rey kenn ki comme ça yéefar bi maanaam dafa rey jullit bi comme jullit moom day texe yéefar bi mu daal tuub dugg ci islaam daal di dee daal di amaatu texe kon moom bi mu tuubagut rey na ab jullit waaye bi mu rey ab jullit ginnaaw ba daa tuub dugg ci islaam yàlla su borom jéggal ko ndax jullit islaam boo ci duggee la weesoon lépp dañ koy faxas mooy ab yéefar dugg ci islaam la weesoon lépp lañu raxas leen lu mu defaat ci bàkkaar ñu doo ko bind ginnaaw ba nag ci la reyee keneen ñu doo ko bind beneen bàkkaar kon loolu ba tey it yàlla suñu borom da ci jéggale ay bàkkaar bu ñëwee ci mbindum sëriñ bi radiyallahu anhu ci wàllum tuub wala ñu ñëw ci xaddis yàlla suñu borom mi nga xamee ne moom la bañee tooñ comme ça ñi bañ di tooñ suñu diggante am na xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abi sarra moo ko nettali al-Ghifari mu bokk ci xaddis xuds mooy xaddis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nettali jële ci yàlla boromam yonent bi na ne yàlla suñu borom nee na yaa xibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jaaltu baynakum muharraman fala tadaalamu yéen sama jaam ñi man yàlla dama bañ tooñ lool araamal tooñ lool kon bu leen tooñant kon tooñ bu leen ko def seen diggante mu ne yaa xibaadi innakum tuxti'uuna bil layli wan nahaar wa ana axfiru lakum yéen sama jaam ñi yéen day yéen ak may moy di ma tooñ di bàkkaar ci kaw suus guddeeg bëccëg te man bàkkaar yëpp lay jéggale daan ne wala ubaali fastaxfiruuni axfir lakum kon sàkku leen ma jéggal leen yaa xibaadi kullukum daallun ila man hadaytuhu fastaduuni ahdikum yéen sama jaam ñi yéen ñëpp réer kon sàkku leen ci man ma gindi leen yaa xibaadi kullukum daallun ila man hadaytuhu fastadu ahdikum yaa xibaadi kullukum jaa'i illa man ad'amtuhu fasta'imuni at'imkum yéen sama jaam yéen ñëpp a xiif yéen ñëpp a aajowoo loo leen lekk kon sàpp leen ci man ma jox leen lekk ma jox leen lekk naan ne yaa xibaadi innakum lam tabluxu darri fa tadurruni waaye walan tabluxu nafsi fa tanfa'uni yéen sama jaam ñi kenn mënu maa lor ci yéen kenn mënu maa jëriñ ci yéen ndax man maa yàlla mun leen maa jëriñ mun leen maa lor kon yaa ibaadi law anna awwalakum
wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma saara zalika fi mulki shay'an daane yéen sama jaam ñi na ngeen xam ne kat li njëkk ci yéen seeni nit ak seeni jinne la njëkk ak la mujj buñ daje woon di ma moy loolu du ma wàññi dara man yàlla daan yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum kaanu ala afjari qalbi rajulin minkum maa naqasa zaalika min mulki shay'an yéen sama jaam nit ñi ak jinne yi buñ daje woon ñoom ñëpp kàccoor ba mel ne xolub kenn ci waaye muy iblis ni mu kàccooree loolu mënut a wàññi sama nguur gi dara maa naqasa min zaalika min mulki shay'an yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u fi sa'idin wahidin fa sa'aluni fa a'taytu kulla insanin minhum mas'alatahu ma naqasa zalika fi mulki shay'an illa kama yanqudu al-bahru an yu'masa fihi al-mikhyatu hamasahu wahida ya ibadi daan yéen sama jaam ñi li njëkk ci yéen ak li mucc ci yéen bu ñu dajewoon ci benn xur mi sàkku ci man ku nekk ñaan lam gën a bëgg ci àdduna may ko loolu ko du wàññi ci man dara li ma yor day mel ne nga dem ci ak géej tàbbal ci puso boo ko tàbbal ci géej seppiwaat la nga ciy jëlee day mel ne mooy nekk ci man xam yéen sama jaam ñëpp jinne yi ak nit ñi la ma njëkk a sàkk ba li ma mujjee sàkk boo leen dajee woon ku nekk ne yàlla defal ma lii yàlla may ma lii ma di leen di leen may ba may yéen ñëpp may nit ñi may jinne ñi la dee ak liy dund ak li judd ak li waay judd ñëpp ci yem du wàññi ci man dara day mel ne nga jël ak puso sëpp ko ci ak géej boo seppee lay comme ça la tooji puso ba mooy li ma may jaam ñëpp la ca des mooy li ma dese mooy yàlla du jeexal daa ci teg daan ne yaa ibaadi innama hiya a'maalukum uhsiihaa lakum summa uwaffiikum iyyaahaa faman wajada xayran falyahmadillah wa man wajada xayra zaalika falaa yaluumanna illaa nafsahu daan ne yéen sama jaam ñi lépp loon def ci lu baax daan moo ngi fii ma ca man ma téye boo leen ñëwee ci man mu fëlal leen ko jox leen ko doyuma ci dara doyuma ko dara daan na ku ñëw ci man nag fekk ci man lu baax na sant yàlla ku ñëw ci man fekk ci man lu bon ba mu yedd ku dul boppam na yedd boppam kon xadis boobu dañ ci digg kon ne yàlla suñ borom nañ koy ñaan mu gindi ñu nañ koy ñaan mu jéggal ñu waaye dañ ci digg ne yàlla mooy gi ñu koy moy du ko wàññi dara waaye it jaamu gi ñu koy jaamu du ko jariñ dara am na ci yeneen xadis yoo xam ne sax soo ko firee man ngaa tax am ñoo xam ne man dañoo bañ a jaamu yàlla ndax topp ci yërmande yàlla ji mooy xadisu law lam tusnibu la sahaballahu bikum wala jaa bi qawmin yusnibuun fa yastaxfiruuna allaha fa yaxfir lakum yàlla ni yéen sama jaam ñi bu fekkoon doolu def bàkkaar dama leen fi jëlee yéen ñëpp laa fi jëlee indi fi ñoo xam ne dañ def bàkkaar noonu la koy déggee xadis boobu xaw naa laal mantiq nag si Seex Tijaan si aayoon na ci lool mantiq xadis bi daal laal mantiq léegi xadis fekkee na ko firi nii rek da nga naan kon kay tax ma dem njaaloo ji tax ma dem sàcc tax ma dem rey nit tax ma def lu ma neex ndax yàlla nee na boo leen def bàkkaar dama leen fi jëlee kon yàlla kat bàkkaar yi moo ko neex fekk déedéet xadis bi xekkam bi mooy nit ki saa boo def bàkkaar nga tiit xam ne am na borom bu la moom nga xam ne am na ku la yilif mooy boo def bàkkaar nga tiit ne man mënuma sama bopp ba pare di may dañ maa yilif soo tiitee nag xam ne am na loo def ci nga sa xel ci mu dem ci moom nga xam ne mooy sa borom kon dafa laal mantiq waaye boo ko firee ci firi mii rek da nga naan yàlla kon yàlla xor moo ne kat dañoo digal ñu koy may ndax nee na suñ ko mayit woon mu jëlee ñu fi el ñu koy may kon gars yi buñ ko déggee noonu nag kon moom tax nag ñu dem naan leeral naa ko de dégg ngeen buñ dem rek def may naan def naan dégg nañ ab benn waaye nee na yàlla nee na bul def bàkkaar mu jëlee ñu fi dégg kon xarit bi noonu lañ koy déggee ndax dafa xaw a laal mantiq wala yeneen bagage buñ dee dugg suñ Seex Tijaan si comme mantiq la léeg-léeg nga dégg mu naan damaa poñe yàlla léegi fekkee ñi nga xam ne xamuñ tasawuf dañ ñëw naan murid yi ak tijaan yi comme ibaadu yi dañ ñëw naan ñoom seen wax dafa dof damaa poñe yàlla ni ko waxee fekk booba damaa sonal yàlla ci ak ñaan dara di koy ñaan ba mu may ma ko mooy bisu guddi de am duma sàkku ci yàlla di ko jéggalu di jaam ba yàlla jox ma ko mooy damaa poñe yàlla ci mbir ba may ma loola léegi nag mag ñi nag boo xamul seen hadis comme ça boo si seen waxtaan nga naan dégg Seex Tijaan li muy wax neen loolu sax Seex Tijaan bi ko wax dane bi mu ko waxee daa am ko wax nijaayam daa ñëw naan ko dégg nañ diw li mu wax
ne mu ne ko mooy yow maa la raw sa nijaay daa xam dara moo xam moo daa xawoon ne kii kon hadis yi léeg-léeg kon ni nga koy déggee lu mel ne Sëriñ Muntaxa bi mu ne bu ëllëgee yowmal xiyaam su yàlla taxawee nii Sëriñ Tuubaa taxaw yént bi taxaw ma romb leen fi dem ci kan dem ci sëriñ bi léegi nag naan si ci li wax rëy na yàllaa ngi taxaw yàlla moom ñëpp moom lañ yaakaar léegi kon kii mooy yént bi sallallahu alayhi wa sallam moom la doxale suñu diggante ak moom kii mooy Seexul Xadiim mooy jëwrinam léegi kii la moo tax mu bàyyi fi yàlla bàyyi fi yént bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dem ci ki nga xam ne moo koy dimbale loolu boo mën a firi ci saaxir ni mën koo firi léegi ba mën a firi ci saaxir mën nga ko firi léegi mooy nit ku ne am na foo gën a yaakaare seen ndimbalam comme ça nit ku ne am na foo gën a yaakaare ndimbalam te lu xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax daf ko leer ci xaddis lu mel ne tey man bu ma tooñoon loo xamante ni kat xam naa ne yoon moo koy lijjanti damay gaaw dem ci yoon ñu daan may dimbale ndax yoon ñu daan may teg ci yoon waaye nag dafa am noo xam ne waa tasawuf dañ koy firee seeni wax léegi yow boo xamut fekkee yow da ngaa kii da ngay jékki-jékki daal di nuur daal di réer si ñoom lu mel ne xadis bi ñuy firi daan ne yàlla suñu borom dafa am ay ñoñ yàlla ne dama am ay xeej bi sama jaam dama jege-jegoon ci jaam yàlla ak di jéggalu ba ma sopp ko su ma ko soppee doon nopp yi may déggee doon bët yi muy gisee doon loxo yi may téewee doon tànk yi may doxee xam nga yàlla amu ci tànk amu ci nopp amu ci bët amul làmmiñ yàlla moom moom dañ naan yàlla waaye yàlla moom doo ko saxal ay nopp ndax moo sàkk nopp doo ko saxal loxo ndax moo sàkk loxo doo ko saxal tànk ndax moo sàkk tànk ni Sëriñ Tuubaa waxee ci maa waxu dus ne yàlla nekkul ci kaw nekkul ci suuf nekkul ci ndeyjoor nekkul ci càmmooñ nekkul ci diggante bi nekkul ci kaw dara nekkul ci suufu dara nekkul ci diggante dara nekkul ci ndeyjoor nekkul ci càmmooñ nekkul ci kanam nekkul ci ginnaaw léegi looy wax da ngay daan waaw rek ana yàlla kon léegi koo xam ne moom mu la léegi soo ne moo ci kaw dara moo ci kaw asamaan nga ne kon yàlla matut ndax am na lu ko taawoo yàlla moo ci kaw suuf ñu la déedéet yàlla day mel na kon suuf si da ko taawoo soo ne moo ngi ci ron suuf ñu la yàlla kon suuf si da ko tiim te yàlla dara taawoo ko soo ne moo ngi ci diggante asamaan suuf da nga naan kon asamaan suuf dañ ko peek kon léegi yàlla ne la kon léegi nekkul ci kaw dara nekkul ci kaw ci ron dara nekkul ci diggante dara kon yooyu ay wax la yoo xam ne kon moo tax maa xudus léeg-léeg boo koy jóg jàng nii man ngay toog di xalaat ñun la kon da ngay dof Sëriñ Tuubaa ne léegi xalaatal ci lim bind waaye bul xalaat ci yàlla boo xalaat yàlla ngay dof na xel dafa nanguwut koo xam ne sàkkul boppam jékki-jékkul am sàkkul boppam jékki-jékkul am taamulul fenn yemul fenn du lekk du naan kenn sakku xam nga loolu xel nanguwul xel nii rek soo dee xalaat da ngay deere da ngay dof léegi kon dañ naan la xalaatal ci lim bind mooy soo tey ba jàng ne man day sàkku sama bopp ndax su ma sàkkoon sama bopp du ma mel nii ni ma ñuulee du ma ko ñuulee ni ma ñaawee du ma ko ñaawee kon la gën a rafet laa sàkk sama bopp su ma sàkkoon sama bopp it damay jox sama bopp la gën a baax na it xam naa ne kii sàkku ma ndax su ma sàkkoon ndax mbindeef lu mu mënee morom da koy wan kon kii bu ma sàkkoon daf may not ba di may liggéeyloo nga ne ko sàkku ma sama bopp te xam naa ne kii sàkku ma kon am lu ma sàkk la tax ma xalaat soo dee xalaat di xalaat ba jàng nga ne asamaan si it xam naa am na fu def nga xool amul fu mu yem nga ne suuf si ñu ne suuf si fi ne nekkul loo xam daa tàll suuf dafa rond ni ko yàlla bindee comme ab bul la léegi booy dox ci kaw da nga naan suuf si dafa carré waaye carré wut de suuf dafa kii dafa rond te diggante suuf ba suuf doxab juróom-ñaar fukki junni at la mooy diggante suuf ba suuf diggante asamaan ba asamaan léegi loolu ay kimtaan yoo xam ne yàlla su ma da ko nëbb léegi nag diggante yu yëpp nag saa bu ci jàmbi jéggaloo yàlla su borom da koy jéggal mooy njéggalu moom dañu wax ne amul nga am njàpp amul nga ñàkk njàpp amul ngay jàng alxuraan amul ngay ñàkk jàng alxuraan amul ngay jàng xasida amul nga ñàkk jàng xasida foo mën toll rek soo fa jéggalu yàlla suñu borom da lay jéggal kon yàlla na suñu borom jéggal suñu bakkaar yàlla saa borom defal ñi liñ bëgg te mu gën ci ñun nañu ñaan bu baax yàlla defal ñi liñ bëgg te mu gën ci ñun ndax benn élève
ci bac bi dafa sonn lool ci ñaan bac di ko ñaan sëriñ bi mu xam dem na ko naan man daaw jéeg ñaan naa ba sonn fay naa lu ne ëmb bac daaw ma ñaan la ba sonn ëmb bac ren nag muy ñaanlu di ñaanlu ba am bac waaye fi ko yàlla mayee bac bi comme xale yi bu amee bac dañuy kontaan bi mu nekk ci classe bi ci école bi di yuuxu woo seen waa kanam am naa bac ba ñëpp yuuxaloo mu génn ngir kontaan ko di jéggi tali far oto fiir ko moo tax kon yàlla nañu yàlla defal li gën ci ñun wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha jërëjëf Serigne Cheikh Kébé mu mel ni ñaar ñi ma séq ginnaaw ba ma ne xawluka yaa mu'in wa bika nasta'in la hawla la quwwata illa billahi al azim asalaamaaleykum ngir njëkkanteeg waxtu wi rek nuyoo bu gàtt jiital ci Serigne Cheikh Mbacke Madina ak képp ku njabootu Serigne Touba mu dugg ca biir su ma dee nuyu dongo yi ma ne maam Cheikh Fall maam Cheikh Dramé sëñ jil bi tee ñëpp dugg góor ak jigéen mag ak ndaw waaye siyaar ñi ma feggoon sëñ Cheikh Kébé hafisul Quran Cheikh Moustapha Sambou al alimul xalam mu mel ni ko gone yi waxee tey jii sëñ Moustapha daa fat fépp fu may jaar xaw ma ko ndax mawdu bi ni mu ko indee daf ko saraa ba mu leer maanaam loo ciy gën a leeral saraa mais da koy jéem a lëndëmal ndax leer na nañ masha Allah yal na yàlla gën a yokk sa xam-xam yokk sa taxawaay sonn nga ci lool waaye li nga wax rek léegi sëñ Cheikh Al Maktoum nee na koo xamut philosophe am bu ko siisee loolu njuumte la waaye ni ñu ciy tàbbee mooy ndigal rek al isnu sartu li qabli zahni loolu moo ci dugal ndax mbokk yee ko sàkk waaye sëñ bi moom li mu war a wax lépp wax na ko lépp nag jëm ci tuub mooy lu mënul ñàkk cib jullit day ñor bu yàlla waxee ak tawba nga xam ne yàlla wax na ci lu bari ci tuub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bis bu sedd naa ci tuub téeméer yoon da ko waxee noonu sax waaye dana ko ëpp kon li ñu ciy jàngee mooy tuub mënul ni ñàkk ak nit ak ni mu lompañee al insaniya moom day fàtte moo tax ñu bëgg toujours muy tuub tey bul def benn bàkkaar ba jàpp ne boo tuubee yàlla du la jégal loo mën a def boo defoon bàkkaar yi toll ni suuf ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ko wax boo tuubee yàlla jégal la lu ne da ngaa àgg fa ñu tëjee buntu tuub mooy boo demee ci xar-xaru dee foofu nag c'est trop tard moo tax sëñ Moustapha leer na soo waxee sëñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy naafila ba tànk yi sadd di neew wi suñu yaay Aïsa radiyallahu anha ne ko yow li nga doon ñaan yëpp yàlla may na la ko looy def ni mu ne ko afala akuna abdan shakura xaw duma jaam buy sant mooy da sant ak tuub nag dañoo lënkaloo tuub Sëriñ Tuubaa wax na ci lu bëree bëri atawbatan nasuha li jaalibatul futuha nee na tuub gu sell day bijj jëm ci ak ubbeeku ñu bàyyi xel mbokk yi tuub bàkkaar yu bëri day waral ak ñàkk li gaa yi gën a ragal bàkkaar yu bëri day waral ak ñàkk moo tax nañu tuub lu bëree bëri bàkkaar yu bëri day tax boo jaamoo yàlla du dem ni mu war a demee maanaam kii la dàq mooy moom la ñaanam di gën a yeex moo tax mbokk yi ñuy farlu ci tuub di tuub bu baax a baax ni ma ko waxee woon sax Moustapha ni mu fàttee fépp mooy man li ma préparé woon sax moom lépp da cee ñëw xool xadis bii gën a importance ci tuub mooy bu abi amsa la waaw mooy ki nekk ci àll bi ak gileemam dundam lépp ci gileem gi la ajee fi mu nekk benn dëkk jegewu ko waaye la mu war a dundee lépp ci gileem nga far yàlla dogal gileem nga rëcc ko mu ne day toog rek dee ndax moom amatul pexe daal tëdd ci taatu garab di nelaw ba mu ne xippeet rek yem ci nosu gileem bi mu bégg a bég ba ne yàlla yow man maay sa buur yow yaay sama jaam yonent bi jàngal na foofu ne njuumte yàlla du ci bindal nit bàkkaar loolu nga ciy déggee njuumte yàlla du ci bindal nit bàkkaar moom dafa bëggoon a sant yàlla ne ko yàlla man yow man sa jaam bi maa ngi lay sant waaye daf ne ko yow yàlla man maay sa borom yaay sama jaam maa ngi lay sant ngir mbégte lu far ñu ne njuumte nit du ci bindal borom bàkkaar ci loolu lépp nag bu àndee du ñu dañ mukk di wax te du ñu sant ak a ñaanal ak di sàkku ñaan ci Serigne Cheikh Mbacke Madina mii ci biir ndax moo sabab lépp nag
boo gisee sëñ Cheikh Kébé ci hafisul Quran sa Mustafa Sam al xaalimul allama ñëpp ci loxoom la ñu jaar kon ñoom fu ñu nekk dañ koy sagal mooy rafet na lool macha allah. mu mel ni alxaq saabit wa amal baatil fa saahiqul wa saafil dëgg ma mooy lii sax caaxaan ak nen nag lu mu yàgg-yàgg ak lu mu koy day mujj naax saay rek day mujj suufee. mu mel ne bi ma naan comme ci hadis comme am hadis daa doon sama xel muy bi mu naan Sëñ Muntaxa comme bi mu ne ba léegi yomal xiyaam bu yàlla taxawee Sëñ Tuubaa taxaw yént bi taxaw ci hadis bi mooy yént bi mu ne sayyidul istixfaar wala bi mu ne man maay sayyidul anaam ëllëg yomal xiyaam ndax yént bi sallallahu alayhi wasallam daa nekkoon ku nekk tànku kanam ci am xar da ko bëggoon lool biñ ko indi da cee matt ñetti matt daan ne man maay say sangum nit ñi ëllëg yomal xiyaam daan ne bu ñëpp taxawee jaam bi taxaw yàlla si borom wàcc jant bi ba mu tolloog ruuy jaam yi ñëpp seen yuri di bax nit ñëpp taxaw ci njàqare nit ñëpp dañuy jaaxle tiit ndax mu gënu métti buñ jaaxlee buñ ndawee duñ dem ci yàlla de ci kan la ñuy dem dañuy dem ci suñ maam aadama ne man damaa def bàkkaar ndax man maa lekkoon ca garab ga ñu daw dem ci ibrahima na damaa fenoon ci yàlla ñaari fen mooy wane kii sama mbokk la abam ne inni saqimun ñu daal daw dem ca mooy wamin ko min nuux wa ibrahim ñu dem ci nuux ne maa ñaanu yàlla mu labal waa gaal ga wa ibrahima Muusa ne maa doon waaji mu dee wa Isa ne it ma la nit ñi daan jaamu xam ma lu tax ñu daan ma jaamu kon nit ñi danañ daw dem ci aadama ne man sama bopp laatal ñu dem ci ibrahim sama bopp laatal dañ dem ba ci ñun ñëpp ñu doog a dem ci yàlla kon loolu laa jublu leeral. barakallah jërëjëf Cheikh Moustapha Sam sant nañ ko bu baax gërëm ko ci mawduu bi dëgg yàlla yaatu na lool dëgg yàlla ñun ñëpp mën nañ see jànge di wax rek allasina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana sant bu baax ñi nga xamante ne ni ñooy commission culture seen taxawaay di sant bu baax di leen gërëm ni ko noonu sant commission communication di leen sant bu baax di leen gërëm sant mboolem comité organisation dëgg yàlla seen taxawaay di sant mboolem koo xamante ne ni jëf nga ci màggal gi xam ne dëgg yàlla métti na lool gars yi ay jàmbaar lañ waaye teewut dëgg yàlla lépp maanaam mat na kon sant ñëpp rek bàyyiwuñ kenn di ñaan ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu fekk lañu ko ay déwén ànd ak xéewal lool ànd ak wér ak jàmm ñu gën a ànd ak mbooloo mi ñi gën a ànd nekk benn ngir mën a liggéeyal sëriñ bi di sant bu baax sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal ñëpp wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh Masarabu Saafi waaw Masarabu Saafi mbokkum jullit seen mbokkum taalibe mu xereñ te am pësteef ci wàllu gëstu moom la sunu borom baaxee mu liggéey garab gu baax ci wér gi yaram rawati nag jàngoroy biir Masarabu Saafi mag dana ko jël ndaw di ko jël jigéen dana ko jël góor di ko jël bokk yi Masarabu Saafi di garab gu wér te wóor ñu liggéey ko ci liggéey bu set sell te wóor baax lool nag ci jàngoroy biir borom xam-xam bu xereñ te amul njàmbaar fépp fu mu jaar mu daldi doonum ngéer saa yu sañcee mu mel ne kër buur wax na ñu ne Masarabu Saafi baax na lool ci estomac ak ulcère ci dog-dog ak tooyi ñoor ak biiru taññ baax na lool ci jàngoro yi ndigg wax nañu ne day raxas deret ba mu set wecc mën naa tax ay tànk yu diis wayab ku tayeeloon dal di sawar mbokk yi Masarabu Saafi képp ku ko jël te am jàngoro yu biir sunu borom mën naa dogal nga dal di féex ngir sunu borom defal la taw féex mbokk yi Masarabu Saafi ñu ngi ko liggéey ci daakaanday werek ak lay duur ak tëlsi ak yeneen bóot yu sew te xóot te bàyyi ko ci gëstu yu yaar te lamboo nag ay njëriñ ba mel ne géeju mbambulaan képp ku ko yittewoo woote ci 77 555 11 16 Masarabu Saafi xam naa ne daanu dajul suuf am xam du ràññee góor a kus ngóor Masarabu Saafi day faj jàngoroy biir di la aar ba dog-dog ak tooy ñor du la gaar Masarabu Saafi def naa ko sàmbër faj jàngoroy biir la boole ay cër Masarabu Saafi sell na sët wér garab la guy faj di mus la ciy lor Masarabu Saafi boot ya jërul lim garab bu dee faj di aare jar xam Masarabu Saafi moo boole ay ndam bu leen sonal béer njaw du nu rek lem Masarabu Saafi def naa ko yóbbal mooy sama yóbbal mag ku ma àndal la qualité fait la différence.
الدار